masse commune internationale nga xamanteni dafa bok ci ñu wax peuple peuple nak dafa nek produit bo xamné Sénégal yag nañ ko xam waye man ci samay gëstu bima gisé ni dëkk bu melni Mali rien que si peuple kessé dañ def presque 200 milliards par an lolu mo ëpp li Lonase def ci produit ba japp ni lolu jaadu bima laccé ba laccé lacc parieur yi dem ci ñom waxtaan ak ñom dañ mëne li tax ñu bari jëru ñu peuple xaaliss bi ñi fayé ko dafa wañé ñu waxtaané suñu biir Lonase ñu né lañu fexé xol naka lañu amélioré gain yoy pour parieur yi gëna mëna fayé ko xaaliss ñu né ñu masse commune internationale bi moy fexé bi moy solution ci nonu lañu waxtane ak suñu partenaire bi nga xamni moy honoré gemi mom mu jël def ay djégo ci wétu peuple bi nga xamanteni mo ngank produit bi ñu wax masse commune ñu mëna waxtane ak ñoom ba tay ñu nangu and ak ñun ngir commercialiser masse commune fi ci Sénégal ci gattal lolu mo waral liñu fi dajalé tay liñu fi dajalé nak du dara lu dul deugul naam yokku kom komu entreprise bi nga xamanteni da di Lonase waye ci yokku kom komu entreprise bi di Lonase dañ ciy xalat aussi suñu client ndax suñu client yi ku seen xol sété rek day melni liggéey bi dina gëna jëm kanam motax ñu indi leen produit bi nga xamanteni masse commune internationale lañ koy wax muy beuy bo xamanteni da fay may parieur sénégalais ñuy fayéku même gain que parieur français wala parieur yi nek États-Unis wala ñu nek Autriche donc lool firnde le ci ne suñu client suñu parieur dañ leen tek fu kawé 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 té suñu mebet suñu xalaat ak suñu yitté yépp moy fexé naka lañuy sédalé sen xol ci li nga xamanteni ñu ngi koy jëfëlanté wa Lonase tay lolou encore une fois may bamtu ko lolou moñu fi taxa indi moñu fi indi ngir ñu mëna lancer masse commune bi nga xamanteni xatim nañ ko digënté Lonase ak PM yi nga xamanteni soxna ci tek muy madame doublé mo leen fi téwal mom moy kilifa gi fofu ci France and ak monsieur Verlet waye ci liggéey bobu dañ ci and ak suñu partenaire bi nga xamni moy honoré gaming mi nga xamanteni mom mo dox digënté Lonase ak PM France lolou la amone lumay wax ci wolof di soñu sama bop di soñu Lonase yépp surtout ci walu communication ci walu marketing bi ndax lu melni boko défé té nit ñi yëguñu ko du am jëriñ donc nañu gëna farlu au niveau des agences au niveau des points de vente ngir gëna mëna partager ak suñu parieur yi information bi nga xamanteni dañ leen ko indil té mu doon lo xamanteni day améliorer seen gain ma ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf.